Ça va bien, nous sommes les hier. Oui, nous sommes les hier. À 60 de nous sommes les hier. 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 Il a fait l'autre maître, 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 ci ko lolou ñom gëna nañu ben album té tamit mo fay ligéy ligéy go am solo c'est parce que nek musicien bi xamné kenn dafa ko présenté da c'est sunu générique bi xamné moy rétune du piquen diaspora mom mo ko waral dé le ségui rani bi ci do ko commencé xé ba tu nga def assalamu alaykum ibou assalamu alaykum sen ya gëna dégg nak sama mbokk yi mais ma ngi leen di ñaanal jamm si bon ma ngi nuyu mbokki bon duma wax sénégalais rek mais kep ko xamanteni tamit ya ngi deglu Pikine Diaspora bon ci instant bi ma ngi lay nuyu di rafetlu émission bi trop ouais jere jeuf say Batou Diouf nek musicien basé ci Fouré tamit nek nga xamné ci bari bi joggé té ci Thiawé Thiawé Gueye wa ma mbokam lew waaw aw ala ma mbokka yeah kinyamala gulli mala raw nak mala raw ma mbokka yeah waaw sey ba xawna la gëjë dëgg xamné tan yi dañu duggu xal wa yaangi joon ci ay liggéey yu bëss waaw ma ngi ci liggéey bi rek xam nga fi mom liggéey rek la quoi xam nga donc ma ngi won ci liggéey bi aussi bon ñu nekkon ci liguey bi ak sama groupe bi am ay festival yo xamanteni outil dama fay dem donc ma xawone bi ci trop lolu motax rek ñu bëj déggenté quoi waaw lolu ñu musicien ñom bu ñu jappé rek do bu ñu wo kenn lu dégg ci non xam nga rek waaw xam nga dëkk bi moy démé nonu parfois da ngay dem ba pour nga wote téléphone sax xam nga day nekk problème quoi parce que ni sang bi doxé la quoi mais du dara xam nga xel yépp ñu ci elle est pénitien quoi waaw c'est beaucoup tay ya bizinga gennen ben am ko ben groupe nga xamné ya nga créé fofu mon tudu yatu yeah waaw yatu mom yatu mom nek tour war solo de wa yatu mom xam nga yatu mom ba ça veut tout dire yatu bon parce que yatu mom ci le lepp xaj quoi té ginnaw ba nak ñun yalla dafa def ñu nek ay talibé tamit xam nga nek ay sénégalais té bu ñuy wax sénégal mom xamna ni moy dekk teranga dekk hospitalité donc hospitalité dafa indi tour yatu ba tay quoi donc aussi yatu dafa nek lo xamanteni bon bo calculer ni par exemple en tant que man sénégalais man mo joggé Afrique de l'Ouest ci ben dekk bu la xatu bu tuddu Sénégal après man ma ñew Amérique nek ak ay nasaran yo xamanteni musuñu dem Afrique xam nga musuñu dem Afrique bon xamuñu culture Afrique donc ma liggéey ak ñom bon par exemple jël ay lu mat 1 an yo xamanteni dañuy liggéey man ak ñom ci ay côté rythme parce que dama bëggoon comme quoi que suñu rythme bi nga xamanteni moy rythme mbalax bon ñom ñu comprendre que quoi té nasaran bo xamanteni musul déglu sax luy mbalax donc nga mëna taxé ba ñom ci bon du nekul que ni mbalax quoi mais ci bir rythme mbalax bi ñom ñu mëne ko comprendre et tout ça donc idée bobu mëna wax ni lolu indi tour yaatu bobu quoi xamanteni lepp ci yaatu la xaj quoi voilà lolu am ko lepp parce que wala ci jàn jàbot day yaatu voilà yaatu bobu yaatu mom lepp ngi ci quoi yaatu mom pe da ngay jang ni tamit bon aduna mom yaatu ci le ci ngay xamé yaatu ci ngay amé parce que à chaque fois rek ci bir yaatu ci ngay ci manam bo ubé ko ci nit ñi après di nga gis jëriñu nit ñi quoi donc yaatu bi mom xam nga waaw yaatu mom ya dafa yaatu quoi yaatu mom ku ci ni ak la nga ciy gis quoi yaatu yaatale wa yaatu yaatal yaatale
Wow, yeah, yeah. To dal mi non dal. No ko gite rek wow mi non. Man ni ko gite peut-être yow artiste nga. Amna leneen lo ci gis mais ya to dal mi non quoi. Té aussi bon limu nek tour bo xamanteni touru sénégalais la. Ba paré bon mu nek tour bo xamanteni tamit dina neex prononcer en tant que américain yi nek fi parce que bo xolé page bi amna lu mat ay 1000 et quelques ki ño xamanteni like nañ page bi té presque xam nga ñepp c'est des américains ñi ci ëpp bon majorité bi c'est des américains donc non la yaatu dal di ñëwé quoi yaatu dal mi non quoi man xam nga damay dem ba jagg sax man yaatu man daf may dépasser parce que c'est dafa indi ben famille bo xamanteni bon liggé nañ ci liggéey bu am solo quoi waaw yalla def na fi amna yaatu dafa am famille parce que bu ñuy jouer ji manam wax ni légi presque place yépp bëgg ñu fay ñëw di jouer parce que bu ñuy jouer ji amna public bo xamanteni toujours mi ngi sunu ginnaw dañ ni supporter dañ ni xam nga dañ ni néméku waye diñu xam nga diñu défal lek quoi xam nga même ay affaire studio ay gis ño xamanteni c'est des américains mais volontaire xam nga défal nu xam nga ñepp yaatu dal nekatul affaireu sayba xam nga affaireu ñepp la quoi té pikin diaspora sax mi ngi ci biir parce que dal yaatu monam bo nekkoon ku yaatu ngay yaatu nit ñi ku nekk dina fekk si te si ni ngay fekk si lu bëri mooy ci yi nga xam ne ñoom day jeune xam gis naa ne ñoom ñëpp ay tubaab nañu loolu tamit nekkul am solo parce que loolu dafa nekk benn genre métissage culturel right jamono bi loolu soxla ak si di collaborer nekkul fu nit jamono bi nga xam ne assez bien que ce studio de way yow rek nga xalat mais dama ngi gën ñu xamné dama ci gay yeneen rew ko bo leen tan li ngeen di def pour yeneen ñu tek fere mu ci gis sen bop right lolu moy musique parce que bon man ni may jouer ni bon c'est des américains ño xamanteni ni ci batteur bi xam nga mom mi ngi yor magasin mag bo xamanteni ay instrument musique lay jaay open mic moy place pour ngandal bo xamanteni lepp luy instrument musique xam nga mom moko mom quoi bon guitariste bi té dañ né ingénieur xam nga keneen ki bassiste bi Patrick mom aussi mi ngi nekk gars yi nga xamanteni ñun ñoy dem ci satellite di ñëw ak affaire donc c'est des gens yo xamanteni ñom c'est des responsables mais téwul xam nga ñom ñoma gëna gëm sax affaire bi parce que déjà xam nga ñom bassiste bi ak batteur bi ñom ñaar ñoo bokku kër mais dañu muju jël c'est après jël sen ben chambre bu mag bo xamanteni pour yaatu la chambre bobu xam nga amérique fi nit ku jël responsabilité jël appartement bo xamanteni pour groupe bi la fa ni enregistrer et tout ça xam nga def ay millions yo xamanteni ko jënd studio pour enregistrement juste pour yaatu donc lool lepp da fay wone que ni ñom tamit xam nga man nekatul samay affaire quoi man Sayba Diouf la tuddu quoi mais yaatu mom seen yëf la quoi parce que bon ñom seeni famille ñi nga xamanteni man ñom lay jël seeni famille sax dañu dem ba nga xamanteni man dafa melni comme damay gis sama famille dafa melni damay gis sama yaay damay gis sama papa xam nga buma toujours papa seeni papa dañ may wo seen yaay dañ may wo dañ may nemé boole ma seen biir famille donc ce n'est plus question de musique mo relié ak ñom ñi may jël nonu presque 1 an et quelques ñu ngi nek di jouer man ak ñom xam nga donc lolou té mu nek ande bu nice ande bu rafet xam nga parce que nasaran tamit yow xam nga li ci xew quoi nasaran mom ak lepp lu mën ci donner rek mom na gis yow full quoi lolou moy première des choses xam nga na gis yow full gis yow fayda gis que ni yow amna lo bëgg parce que man tamit xam nga man ay nasaran lan mais tamit amul ci benn côté bo xamanteni yabel amna suñu digënté man ak ñom xaaliss bi xaaliss bu duggé sama loxo lañ koy jaarale mais musuma ci lek un centime nit xam nga lepp lu ñuy liggéey man ak ñom dañ ko bind ci ay keuyit ma respecté ko ñu respecté ko donc voilà non la yaatu tedde quoi non parce que lolu mo ci ëpp importance ci groupe musical xam nga né bu fekké ne dara day commencé ak ci sé ko signé contrat ak ci ci ñom groupe wala ci groupe je pense que lolu na tax mu affaire bi gëna am transparence par exemple pour ce qui est comparé au Sénégal est-ce que au Sénégal vous signez contrat avec le groupe non au Sénégal non nous pas signer contrat avec nit non faut qu'on ait un tollu ci jamono bi nga xamné
ak groupe bi ni mu bare chaque fois nga deug ñu ko lone ki jogé ni groupe bi foko ne ñak suñu contrat bob mom mo wor indi yoy wa mais lolu moy problème bi ça des deux questions Sénégal rek parce que il y a des musiciens même yo xamna ñu ngi nek fi en Amérique musuñu suñu contrat donc affaire bi da fay nek ci question d'organisation parce que kéro rek mom la doon waxtaan ak tam ben copain bo xamni mi ngi nek Sénégal yor studio maniko lepp lo mën ci def ci aduna su fekke ni nit sax da fay jaar difa fay ben 1000 francs xam nga mais na am organisation quoi comme quoi que bu nit ki bu ñëwé nang ko jox facture yoy nga dagalé ko comme ça nga mëna xamni tant mom mo dugg ci sa studio ci année bi ni lool dina nek ay preuve yo xamanteni par exemple su fekke da fa ay compagnie yu bëgg liggéey ak yow lool dina nek du nek ay wax parce que Sénégal liñu gëna tardel moy ay wax quoi c'est-à-dire que liñuy wax mo ëpp liñuy jëf xam nga donc affaire bi nekatul ci ay baba tek affaire demé non quoi affaire de crise la dafa wara lèr bu ko défé ñom ñu xam ni li nga leen di wax ni nekul lo créé ay affaire yu lèr la ci ay crise la après nasara non lay mëna liggéey quoi donc su féké xamit xam nga ya ak fép fo mën ci nek même tekin diaspora bobu non bu téggul ci organisation du dem xam nga il fallait que mu téggu ci organisation ñu xam ni ki ku ci nek xam li nga mom ak fi nga mom ak li nga lila war xam nga parce que tay man ma ngi liggéey ak ñom pendant ben 1 an ay 4 mois affaire demé non bon légui demé na no xamanteni xam nga organisation bi dem na ba nga xamanteni man suma jëw ba paré rek damay ñibi han man duma fa taxaw di laaj ab xaaliss parce que bu paré après ku ci nek sa xaaliss ci sa compte lan koy duggal donc xam nga ku ci nek amna lo ci amna pourcentage bo xamanteni pour yaatu la par exemple lepp lo xamanteni dañ ko bëgg def bu ñu waré dem ci festival yi parce que amna festival yo xamanteni da ngay fay pour mën ko jouer ci waaw donc yoy yépp da fay nek ay charge yo xamanteni donc ñom xam nga dañ koy tek ci yoon quoi xam nga aussi c'est des américains ñom bu leen dara intéressé tamit ñom dañ koy intéressé donc amna lu bëri lo xamanteni tamit ci man ci ñom la ko jàngé ci la ko gëna xamé que ni lepp loy def ci aduna rek na tégu ci organisation quoi donc voilà parce que organisation kon ni ko se wara lo xé organisation et méthode dafa bax parce que loolu dina gënë dimbali pour que ñu man xam fan nga jëm ci li nga xamné mom tay ñu ngi def wa côté Floride bobu nek na côté bi nga xamné né dafa xaw la ko rek bari na ay groupe sénégalais yu fa nek wala ci kay jeu musique côté bobu wa ci kay musu bofu lek ci bu jëm ko mo na xaw sori mom fi mom xam nga wax ma sax sénégalais mais man est ce que yeah je me rappelle ben jour dem na ci ben restaurant jamaïcain ma tassé fat ben gambien mo wax ma ni saad bi la dekk mais man dal yalla def na man xam nga man nasarani la xamantel quoi xawma nak peut-être parce que amna ay sénégalais yu ma dan jël quoi ma len di jouer jël yu nek sympa jouer dina fa ay 4 fois affaire de menon c'est des sénégalais mais dina dawal luma 3 heures de temps pour dem fa quoi mais comme saad bi ma nek ni mom xam nga danaka nasarani la fi ep lumay gisantel quoi mais ñom na la ñu gisé par exemple manam genre musique bi ngay def mu nek ben genre musique mix ni musique africaine ni xam nga musul gis par exemple bari wu sénégalais bari tamit ay orchestre africain yu nga xam ni dafa ñew ya ñu bon concession am ñew ci ñi nga xam ne yaa ngi jé fo mais man daf ma jaaxal ha parce que man ñom ñomako gëna bëgg man ñom ñomako gëna bëgg sama groupe la nominé mais best original band ané bi ñu genn okay alors que lolu nit musu ko am manam wax ni c'est ñom ñepp daf leen jaaxalon parce que xam nga j'ai des parties xam nga groupe bo xamanteni biñ ko créé légui matul 1 an ñu jël meilleur groupe ci dëkk bi ñu jël ko ci donc lolu daf ma dépassé won man xam nga parce que limay lak déggu ñu ko et tout ça donc mais xam nga talent la rek quoi talent la rek quoi talent bi mo ëpp solo parole yi parce que musique la parole yi may parce que déglu nga album bi déglu nga trois titres ñu def ci page bi donc xam nga comme lu démé ni salam ali jam ñalé xam nga salam ali jam ñalé ma ngi leen di expliquer c'est la case de l'homme par exemple Afrique Sénégal amna moment yo xamanteni ni xalé yi bu nekké entre 7 ans ak 10 ans dañu dem duggu négu goor donc lolu nonu xam nga c'est juste pour l'histoire de mon pays man mom rek la fi am hein
pour wax leen sama dëkk ni lay doxé ni lay démé ya des certains moments yo xamanteni ni lay démé comme son bu démé ni mama yati bo ma ngi ci tag sama mam ma ngi ci way sama dox xam nga ko xamal leen ni li c'est la c'est ñun suñu dëkk ni lay démé quoi da ngay way nit mu may la xaaliss parce que xam nga ci par exemple liñu am tamit buñ ko xépp quoi parce que bu féké ni par exemple da ngay déglu comme quoi que ni melni gëwel ñu ni la gëwel mëna la wax sa fukki mam ak juroom mais lool non c'est une bibliothèque loolu nonu xam nga dafa mérito pour ñu fay ko dafa mérito pour ñu may ko xam donc yoy yépp dafa nek suñu aada yo xamanteni loolu rek la mëna jëriñi fi loolu rek la mëna développer fi donc même suma jëj ay concert ni par exemple communication bi may communiquer ak ñom par exemple parfois day jël temps parce que duñ doyal dañ may poser question ci bir show bi dañ may poser dañuy waxtaan xam nga donc day am ben atmosphère bu nice bu fa am donc lolu bokku na ci li nga xamanteni yalla def na xam nga bokku na ci li tax ñom ñuy gën di ñu top quoi ñuy ñaan nak ñepp ñaanal no rek yalla motelu suñu yoon ba dara bañ ñu dox quoi nit ku ñuul dafa jot pour nit ku ñuul nak mom mu xam bopam xam nga koku dañ koy wax diko waxat quoi mais parfois nek nit ku ñuul li nga nek nit ku ñuul rek da nga ci xépp sa bop barke sayyidina muhammad parce que lepp lu bon rek lepp lu ñaaw rek mais ñom japp na ni nit ku ñuul mo koy def quoi man parce que man personnellement man bok deuk bi ma nek nga xamanteni ay nasaran lay nekkal goudé beccëk ñom la xamantel ñom la nekkal quoi mais lolu daf ma gëna motiver ba ñom xolal duñ ma gis ci dara lu ñaka fayda man bok personnellement way bëgguma ñu gis ma ci dara lu ñaka fayda bëgguma ñu xam ma ci dara lu ñaka fayda té tamit duñ ma mësa gis ci dara lu ñaka fayda parce que li tax moy amna ay affaire yu beuri yo xamanteni ni man amna ay place yo xamanteni parfois damay dem festival bo xamanteni man kété ma fay nek nit ku ñuul té parfois festival yi may dem day workshop dina fa def ay 3 jours yo xamanteni ñun ñepp fay xam nga ay camping lay doon xam nga mais ci biir lool nonu da nga ci jangat ke nit ku ñuul warna mëna xolaat limu doon quoi warna mëna samat bopam warna gëna mëna fonkat bopam parce que yenn affaire de triant yi ñuy dundu yenn affaire de sex deal yi ñuy dundu yenn affaire de agression yi ñuy dundu ni duma ni nit ñu rek ñokay def hein mais dafa am fo xamanteni dañ fa tek nit ku ñuul te nit ku ñuul melul nonu quoi wa xam nga lool c'est ba bo gisé moy nit ki da nga war di mëna wéré sama pour xam jëw yaay kan c'est nit ki wa nga xam kan day andal fa ngay tek say tank ak fa ngay dund mais bu fekkene yow valoriser wo sa bop bo wagne sa ndiek wanter lolu moy wanter ay wanter sa personnalité ya ay wanter sa bop parce que amna yene attitude yi nga xamne parfois da koy gis ci yene artiste yi wala ci yene nit yi ci rew mais lolu da fi yow da fay xawa jaxal parce que da fay am ay genre sénégalais yi xamne wala genre nit yi xamne ni comporté wo à le saisir ci ko comporté wo en Afrique ci ko comporté wo fenen parce que warlo man wax tamit man nek ma Sénégal fi xalken xawmu fi lu ma neex lay def cede non mais na la xaba ben tax ñu gis na Sénégalais yi waxuma sax Sénégalais peut-être mais nit africain yi nga xamanteni ñu ngi ñom ñu ngi dund lolu ci bitim rew quoi ñom peut-être ñom man nañ tek deal genn ci quoi personnellement ñom quoi ñom mais na leen leer ni amel nañ afrique ak jidul denc aduna ak jidul jeex parce que gis nga afrique amul doole té man ñima xamantel ni mais da ngay dem ba da ngay russe wax sax nit nan dem ay afrique parce que du ben du ñaar du ñak té man samay gaay la ñuy doon damay dem seeni kër dañuy tok di waxtaan et tout ça mais c'est à dire que ñom personnellement suñu tek afrique ñom japp nañ ni afrique bo fa démé da ngay fira
japp nañ ni afrique bo fa démé peut-être ñu ray la c'est pas sûr wourul man nañ la ray ñom non lañ ko jappé donc dañ jël afrique tek ko fo ni ni barke sayidina mohammed bu ko nit ñi ñuul ñi xamone dinañ défarat sen togaay fepp fuñ mën ci dem quoi wa mais nak c'est pas lolu mo tax nga nek artiste lolu da nga nek ci ben mission bi nga xamné war da fa lay ubbi sen beut yelen ci yu bari allo sen na nga def xamal mu xol sen ba am mu lu tax amul élément yi nga xamné war ko mëna def allo sen waaw ibou vraiment ñu ngi doon déglu saybatu ci namon ko aussi ak doon suivre aussi liguey bu am solo bi muy def fofu puisque lool mo aussi ci brevar live music awards yoyu vraiment ndam la bo xamantene bi mom ndamam la fofu aussi ndamu sénégal la aussi puisque bo xol bandam bi comme nim ko waxé ay tubab rek la ci andal té tubab bi mom def na ba nga xamantene bi ay yéré africain lañuy sol donc lolu nek lo xamanteni bi vraiment aussi liguey bu reuy bu mais ñom africain lañ bëgg doon ñom dañ bëgg doon africain ñom ñom ben ñom xam nga parce que sama copain bi nga xamanteni mom ingénieur la néna ma xam nga parce que bon année bi lay génn lay paré néna ma xam nga mom ay projet bokku na ci dem afrique ci dëkk yi nga xamanteni amuñu courant mom ay projet bokku na ci pour dem di installer ay solaire sénégal pour maye ko donc ils sont ñom dañ bëgg nek africain mais xam nga man tamit dama bëgg sama mbokk yi sellal quoi ñu jubal bu ko defé kenn du mëna yaq suñu afrique dal ñu défar ñun ñepp ñu and défar quoi très important lolu donc ñu déglu ben élément bo xamanteni bi c'est ba and nañ ko ñom malaika nakupenda malaika malaika nakupenda malaika ona birifanye kidanambe sidango nashigona mani sidowe kukuwasa malaika nashigona mani sidowe kukunwasa malaika kidege kukuwasa kidege kukuwasa kidege ina birifanye kidanambe sidango nashigona mani sidowe kukuwasa malaika she gonna money see the way hey kuku wasa malaika yeba saybatu koku genre gis nañu genre folk nga teug fi di fatali saybatu mu ngi florida satellite beach mok bandam yaatu band don ay ñun ñep ay nit ñu wex nek floride fi ci états-unis di fref liguey bu am solo legui saybatu yow rythme musical bi nga jël ni xamnañ ni fi deggo fi mbalax genre musique international nga fa def et legui expliquer ñu son bobu li nga fa woy malaika yeah malaika xam nga malaika miriam makeda moko woy quoi mais comme que nous représentons l'afrique donc ci bir ñom seeni œuvre ci lañu mëna mom lañu mëna yaatalé pour mëna reconnaître pour ñom ñu mëna gis afrique mais aussi ci bir malaika bo déglo ci fin bi ma ngi nan mala bëggoon mais dang ko fowé quoi c'est à dire que fofu nonu xam nga lolu mëna dal ku nekk quoi ci côté mbëggel la ci wax ci fin bi
mala bëggoon dang ko fowé mais fan ngay xam nga après fan ngay gissat nit ku la bëgg comme ni ma la bëggé won quoi c'est à dire que donc lolu parfois ça arrive ci digënté nit ak nit parce que comme li ni wax le vrai bonheur ne s'apprécie que lorsqu'on a perdu c'est à dire que nit tant que yaangi nek ak mom mu nek ci say côté parfois valeurum deug do ko xam quoi donc œuvre bobu lolu la ci gëna expliquer ci malaika bobu chanson d'amour le quoi waaw chanson d'amour la ci wax quoi ci ci benen sens c'est à dire sensibiliser nit pour que nga bayyi xel nit ki nga xamanteni mi ngi nek ci sa côté soit muy sa yaay soit muy sa papa nit ko xamanteni dal yek na la comme li gaay nan yek yek mo koy fay mais c'est à dire que toujours rek ngay jang ke ni bon bu fekke nit amna fum la tek rek nga jema fexé ba tek ko fim la tek quoi wa aussi Seyba c'est Nepal benefit show bobu ngeen don def nga xamné gaay dañ fa sélectionné yaatu bande bu and ak yenen bande yo xamanteni bi amul ben groupe bu nit bu ñu bu fay teug bobu dégon nako vraiment mu nekkon succès bo xamanteni bi ni nga talé fofu vraiment amon ko fa succès bu doy war dal bo xamné gaay dal am nga fa standing ovation nit ñi yep ci taxaw di la tatchu lolu aussi vraiment représente que fa Sénégal aussi vraiment defor nga fa solo la lay wax lolu après nga jox sa doomu ndey Arona mu ngi ci ligne bi aussi bo paré ñu jox mu nuyo aw ye Arona Ndjay grand carrément wa ko sama ko tan yalla wa fi lay tok wala fe lay tok sare ke ko lay tok ba nga namu na la ma wa yo ñu ñop di nuyo ibu wa chen ye wa nagol nak wa me namu na la trop malaro me ñu content ci ngir mi yeah ci groupe nga taxol fo yi da yatu right ni de lo son yi pa wala right comme ni ko ron waxe ci bu dé passé invité bu mu invité won Malik ci Italie ay ko affaire mom kone da ngay artiste yi ñum comme nek diaspora bi ne ya ngi nek so rop di bay so wa di représenter Sénégal lu am solo am gaay di gëna xam culture Sénégal ñu su dem comme ni ko waxe am ñoñu ñoo bu ñu dem Sénégal national wala Afrique sax en général mais ak yow dañu gis sen bop pour mëna sax gëm Afrique tane xam amna leen lu ko nek xam ba ñu mëna sax dem Afrique dafa gis la fa nek xam do lo quoi mais ni content lol am sa le tay yaay borom Florida mom la borom Florida non man nak duma borom Florida quoi c'est à dire que man Sénégal moma daxal ci foaron man Sénégal rek la nam Sénégal rek la le Sénégal rek la gëm tamit quoi xam nga lolu mom xam nga da fay nek ben affaire bo xamanteni je suis très sénégalais même sama gars yi nek fi ni yaay amna ben femme bo xamanteni ni amna ben place bu tuddi Jamaican mi crazy donc place la bo xamanteni bon presque xam nga grand musicien rek yeb dañ fay jouer am bo mo mo gérer place bobu quoi mais mom lolou may wax quoi néna ma yow bëggo nek luddul africain xam nga ci ce comportement ci ce soline ci ce doxine je suis à 100% africain c'est à dire que parce que Afrique kessé la am quoi c'est à dire que bo génné ni comme dëkk yi nga xamanteni da nga ñëw xam nga ay David Pastoris xam nga damay dawal auto pendant 15 minutes dem kërëm xam nga c'est les plus grands musiciens yi nga xamanteni ñom la dëkkal fi ni ay Beatles xam nga ay gars yo xamanteni ay ngandi musiciens ngay dëkkal fi donc amo leneen lo leen di mëna wan luddul sa culture ce culture bobu rek xam nga yow kay boma jigé won ba man ma ci defal marimba bobu nonu waaw xam nga waaw xam nga lolou nonu xam nga parce que lolou rek la nama lolou kessé lan am quoi donc man parfois ni damay bëgg gëna ñuul damay bëgg gëna nek africain parce que c'est tout ce que j'ai lolou rek la am c'est lolou rek lañ soxla ci man budul africanité bi yow nonu xam nga bu fekke jazz ngay dawal fi ni ñoo la dakh dawali jazz fop xam nga buñ démé ba jël ma parmi xam nga ci groupe ñu jël ñu awot ñu boole ci sama groupe bo xamni matagul ak parce que peut-être que amna ben diversité bo xamanteni ñom lañ soxla quoi
yéne trop ci mom quoi parce que bon lepp ci aduna tamit yalla mom mo koy jaarale quoi yalla moy dafa am ay nit ño xamanteni dañi dafa am lu ñuy jé ci sa parcours et manako ron tamit non lañ xamanté quoi bon biya la xamanté lon biya sama frère la ño bokku nday bay bon après bi may ñew amérique aussi biya daf ñu so démé na nga gisenté grone quoi bay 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 biya xam nga bon ni ma so demé après ma ngi gissenté grone man bima ñëwé instant ma né chez New York grone mi ngi Boston après mo woko téléphone mu ni ma dina ñëw donc man tamit ma tok xaar ko ba mu ñëwé tamit après man nam wax ni après tout est lepp ci mom la débuté quoi lepp ci mom la débuté quoi parce que bima ñëwé après moma présenté musicien yi nga xamni ñom la doon jouer bon suma joué ji mu joggé dag passam ñëw ba New York jouer mo té parfois recette daul démé non mayron musul le sonal musuma sonal quoi ci quand même amul ngeen ben groupe bu nga xamné xawona de sur parce que mo cherche la na sen ben une prestation yow ma entre rond na baka yeah non c'est de très bons musiciens xam nga ku melni rond ma entre xam nga ñoñu c'est mes frères c'est de très bons musiciens avant tout avant amitié bi di nek et tout c'est de très bons musiciens parce que ñom musique mo leen indi Amérique donc biñu ñëwé bima ñëwé aussi bon ñu def affaire yu nice yalla def ñu def fi ay place yu bari jouer fa yalla def ci après nak bima déllu waté Sénégal xam nga après bima ñëwé ci la ñëw Floride ni mais jusqu'à présent ni ay relation yu nice lañu am xam nga té toujours rek xam nga mën nañ def ben affaire hein peut-être cette semaine bi di ñëw ma ñëw New York ñu def dara xam nga samay gaan lañ c'est des pro xam nga même lima constater moy musicien sénégalais yi xam nga ñi fi ci France donc pour que ben artiste par exemple ñu nekk ko ñu wax ko ci dem Floride alors nga yeb nekk wala New York lay moy bu sa mais nous dama non dina def ko ci grand nekk wala ci xalis ngeen dem wala French nous dama non dara ci la place. Non, c'est-à-dire que xam nga fitu ko mbeur sanni la comme man non la lay tuddé quoi fitu Amérique mom xam nga gaay dañuy tawi bam fess rek baye da dem da ngay jékki para la bu nu sanni rek té xamul fu muy dal donc 50 et quelques état la yo xamanteni xam nga fu fo ci wara dem rek da nga fay dem man bima ñew Floride fini
xalaatuma ni woon sax xawma woon sax ni Floride am na ci Amérique, xawma woon sax tour boobu xam nga. Mais relation musicale, musique moo ma fi indi parce que benn productrice la xamanteel au niveau de l'internet lan xamante man ak moom. Instant boobu maa ngi nekk New York. Après moom mu xam nga ñu dem nag ba nga xamante ni musique kese doxul woon suñu diggante quoi, dem nag ba nga xam ne sama xaalit la quoi xam nga. Bon moom ñëw na Sénégal def ay deux semaines affaire yi. Après man bi may ñëw après ci lan xamante quoi, man bi ma enregistré benn album boo xamante dama ko enregistré woon Sénégal parce que dama ci bëggoon def ay instrument traditionnel. Léegi nag moom mu xamante loon ay studio yu nekk fi yoo xamante ni mënoon nañ yeggali produit bi. Man nag bi ma jógee Sénégal ma ñëw fi ma jubal sa direct, dama ñëwoon pour yeggali sama produit bi. Man moo ma indi woon fii quoi, par exemple def fi un mois wala ay trois semaines yeggali produit bi, dem New York fete sama gars yi, ñibbiwaat Sénégal. Man loolu moo nekkoon sama projet quoi bi may ñëw fii. Bon yàlla def nag xam nga yàlla moom mooy tracé nit yoonam quoi. Waaw bu ñëwee après relation yi am fii bon bu débani ko ça. loolu nit ñi la doon yëndu far surux. Voilà doon yëndu far surux. Waaw noonu la demee, dama doon yëndu si far surux kon. Mais suruxuma de ba parce que ba tey nii xam nga man sénégalais la. Waaye dëgg suruxu waaye gëj nga lekk ceew bi nga nga sénégalais. Waaw ceeb nag moom amul nu mu ko nammewul billahi wallahi. Nammu naa xam nga bu fekkee ni par exemple su fekkoon yaa ngi Arlem nii xam nga di gis ñoom roon ñii parfois ngeen ànd ak dem ci restaurant sénégalais nekk foofu lekk fa dëxin nii xam nga roon génne marimba bi nii xam nga ngeen di asaaye nii ci kër gi nii mu lay jàmbal ci mbarimba bi ngay waxtaan ak gars yi olof nii soo ko yëg. Soo ko yëg de. Mais fii nii waay jaw. Mais c' est bien que kon. Su may wax ak yow nii damay daw dugg sama oto laay dem nii pour wax ak yow parce que xam nga bëgguma nekk ci mbedd mi di wax olof parce que boo dee wax olof nii parfois nii nit ñi dañ lay xoolaat quoi dañuy jàpp ni est ce que kii jógewul ci asamaan si rek wàcc. Non xëy na mu ne mais aussi li ma la bëgg a laaj mooy yéen foofu. Est ce qu'il va y avoir une game jouée ou là, très souvent, une game jouée aussi sur nightclub? Non, c'est une jouée, fait. C'est une jouée qui nightclub, c'est une jouée qui Friday Festival, un homme qui, comme le history dit, quand il y a une bonne chambre, il y a une bonne, like, comme il y a une place qui me donne jouée vendredi, place pour nous, il y a une bonne marche, il y a une bonne chambre, il y a tous les... troisième vendredi chaque mois, troisième vendredi. Donc marché bu mag la boo xamante ni nit ñi dañuy jógee fu nekk di ñëw donc dañuy jouer ci place boobu chaque dana mujj jël chaque kii mën maa koy jouer quoi ak groupe bi. Mais aussi am na ay place yu bëri yoo xamante ni dama fay jouer ji, am na yoo xam ni individuel lay doon. Man kese maa koy jouer aussi bon am ay festival yi nag xam nga festival yi mooy fi nga xamante ni nag ci ngay présenter yenn promoteur yeeg xam nga yenn affaire yi quoi donc festival yi ñun moo gën a nekk suñu objectif quoi parce que groupe bi ñoom xam nga ñoom bu ñuy def benn affaire nii ñoom dañ ci calculer en long terme quoi xam nga. Bon groupe bi ñoom ci côté festival yi lañ gën a intéressé wu ci lañ tout mais xam nga ñu dañuy répéter man ak ñoom chaque vendredi dañuy répéter. Bon dañuy jouer presque chaque semaine dañuy jouer. Soit ñu bu ñu jouéwul Friday fest am nañ calendrier boo xamante ni parfois nañ jouer deux fois ci semaine bi parfois benn yoon ci semaine bi xam nga. Aussi bon am ay workshop yoo xamante ni festival yi dafa am ay festival dama am beneen groupe boo xamante ni aussi ay jembe kese laay jouer ak ñoom quoi. Damay jouer jembe di way bon aussi groupe boobu tamit ñoom damay ànd ak ñoom ci yenn festival yi dafa am ay festival yoo xam ni percussion laay jouer quoi damay ànd ak ñoom jouer discussion yi aussi jàngaleyaale quelque tubaab yi ay. Mais parce que Seybatu man respecté naa loolu di nga def parce que yow da nga nekk musicien bi nga xam ne da ngay def ay recherche parce que da nga nekkee Sénégal daa war toog sur place à chaque fois yaa ngi woon Casamance def ay recherche si son yi bañ nga xoo yow Casamance sax da nga dëpp lu woon sa nekk si daal di caabi. Caabu Casamance baa ngi nii Caabu Casamance dangay mi ngi nii ci waaw ba tey yaa ngi ko
évoluer pour que sa musique gëna évoluer yo tamit lu am solo la yeah yeah waaw xam nga musique mom xam nga duma wax sax ni musique quoi mais aduna mom lepp jang la rek quoi lepp jang la quoi té man tamit xébuma kenn ku man xam nga xébuma kenn quoi xam nga donc nit ku né rek man damay japp ni nit kuma gis rek amna lu mo meuna jangal amna lu mo meuna dolli donc jusqu'à présent ni j'ai des amis yo xamanteni ay nasaran lan quoi mais ñom dañ may wax ni yow tu es un grand artiste mais man dama len di wax ni yene sama yene man ni yene la bëgg mel donc xam nga ku ci nek rek amna lo am amna lo amul xam nga donc man tamit mangi continuer jusqu'à présent di jangat quoi di jang parce que fini ni def may bon parce que ñom dañ may gëna sax parce que da ngay jangat quoi parce que bo bëggé di jangalé tamit da ngay jangat ay so bëggé rester di jangalé da ngay continuer di jangat quoi donc mangi jang quoi arora ñay lool lan ngay yok lool su do li sa doom day wax wa mel loolu dafa am solo comme ni ko xé aduna mom ak ju da ngay jang comme ñum dañu nekk ci ben domaine bu ñuy def moy art en général chaque jour da ngay gis lu bess xam nga da ngay jang ci ku ne xam nga do xeb sax kuy dog commencer sax musique man dama damay ay boy yo xam dañuy ñew Berkeley College damay liggé ak ñom ay boy ndaw dañuy commencer nek premier class second mais da ngay jang ci ñom ñom day jang so meew da ngay jang ci ñom tamit parce que boy da ñom am nañu xam bo xamne même bu ñuy débuter am na lolu yalla may ku ne xam nga am na lolu yalla may xama jang mom da ngay jang ci aduna di jang ci li nga nek tamit lu mu meunt doon ligay da ngay meunt boy meunt def tamit da ngay jang mais lolu dafa am solo ba pare sey ba comme ni ngoxe mom man lay ba mu ñewé New York ba ñu tassanté ma deglu ko ma intéressé ci affaire ma ko travail ba affaire banque mo ko am da am talent xam ma sha Allah yalla may ko xam ni j'ai instrument tamit c'est très important da ay wakati bari au niveau Sénégal ñoo jangé instrument quoi bo jangé instrument dalay gëna faciliter pour nga xam musique koy waye ak koy daanel ak yëf loolu tamit dafa am solo musique guitar et jouer djembe xam ak loolu mo taxone ci suñu liggéey doon yomb mo tax bañu tassé c'est des facile pour ñu réaliser ñu doon def New York yalla def ci jamm ñu doon dëgg fu ne gaay di ko bëgg américain yi di ñëw di faire di ko bëgg xam ak parce que dans le professionnalisme tamit ya gëna ci art def nay recherche yow tassé ñu comme gaay ñu liggéey rafet ak ay américain ak gaay yëpp xam ak lool mom dafa am solo lool xam ak surtout di jouer instrument ci chanteur lool mom dama koy commencé jeune talent yi nek Sénégal yëpp képp ku bëgg bo mëne jàng ben instrument sax at least dina la permettre musique gëna la parce que fii boo xool Amérique chanteur yu bëri ngi fay gis dañuy jouer instrument même buñ ko jouer ci ko seen dañ koy jouer seen kër mu permettre leen ñu gën a développer seen voix parce que da lay permettre xam ak développer sa voix dogu mala de mais gis nga li ma bëgg xam nga quoi comme peut être am na suñu rakk yoo xamante ni ñu ñuy déglu peut être ñoom tamit musique intéressé na leen quoi mais li nga xamante ni day man moom laa leen di wax moo di bu fekkee génn nga Sénégal googu nga dëkk noonu te mënoo jouer benn instrument lu dul sa voix boobu kese nga yor mooy bu yeboo bala ngaa génn seen kër nga bàyyee sa musique bi ngay def ak sa rakk jafa def le musique parce que xamuñu lan nga bëgg si ñi xam musuñu déglu mbala xamuñu ban gam ngay waye xamuñu ban temps ngay waye xamuñu ban rythme ngay waye donc c'est que amo mënou jé ben instrument mom bu yabo rek nga jéma xamni do musicien parce que chanteur da ngay même su féké ni sax sabar nga mën mais na nga mën sabar mu nek sa instrument quoi et comme quoi que comme ni affaire yi démé non rek nga xamni da ngay jek rek xam nga tambay mbayan nek ci koñ bi ni gaay ni la sa voix bi bax na nga genn ni ap musicien nga té lol bo genné do dem way c'était ben parenthèse quoi xam nga pour ci li ngay wax non quoi pour xamal le c'est très important tamit mais non parce que musicien da nga war nek musicien antit yeah di defal par exemple musique sénégalaise, par exemple, il y a un rôle, mais est-ce que c'est un rôle qui a dit, mais, il y a un instrument,
Saibatu mom xamna fogg ñu amat ko fi am bu gëna yaat ko mu ngi ci album bu muy liggéey ni diko doga kenn ñu tégglu salaam ali tagawale ko ko salaam ali ñu